mbokk internet Laye Roby International maa ngi leen nuyu di leen naan dal leen ak ñàmm depuis prison bu mu nekkee Ousmane Sonko bind na ay ndigal yu bees yónnee ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jege ñaale ak farandooram bu ñu sukkandikoo nag ci kayit bi nga xamante ne moom lañ jot moom leader patriote yi mu ngi woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisant ñu daal def focus bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di seen projet ñaareel mbir bi nga xamante ne moom moo Ousmane Sonko daal ci woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jege ñaale ak farandooram nee nañ nañ bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo sàngoo der bukki bëgg lëndëmal xel yi jëmale ci li nga xamante ne moom moo di seen projet te di koy jaaree ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux moom Ousmane Sonko di woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisant ñu daal di gën a jàpp gën a itam suudeew jëmale ko lekk ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 ñetteel affaire bi nga xamante ne moom Ousmane Sonko daal di ci woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisant nee nañ daal di renouveler li nga xamante ne seen confiance waaye itam seen constance jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di scénario politique maanaam pexe yu nga xamante ne fas yéene nañ ko laal jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 bi nga xamante ne moom lañ daal di dëmal moom Ousmane Sonko daal di jeexal mbir mi daal di woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militants ak sympathisants yi ñu dem retirer li nga xamante ne moom moo di seen carte électeur nee na li ñu mel kese moom moo mën a tax moo ñu eggee le 25 février ñu mën a gagné li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 depuis premier tour mbokk yi lii mooy li nga xamante ne moom moo di digal yu bees yi nga xamante ne moom Ousmane Sonko daal di koy bind yónnee ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jegeñaale ak farandam di leen woo ñu daal di def focus li nga xamante ne moom moo di seen projet waaye itam mu leen di daal di woote ñu daal di bàyyi xel baax a baax ñi nga xamante ne ñoom daal di sango dërbu ki bëgg la demal xel yi jëmale ko ci li nga xamante ne rek moom moo di seen projet te du koy jaare ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi leneen itam li nga xamante ne moom leader patriote yi daal di koy woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jege ñaale ak farandoram nee nañ def confiance wala nañ tam daal di renouveler li nga xamante ne moom moo di seen constance jëmale ko ci scénario politique yu nga xamante ne rek ñoom nañ ko daal di envisager bu baax a baax jëmale ko ci élection présidentielle bu février 2024 ci mu jeexalee nag mooy moom Ousmane Sonko muy woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jege ñaale ak farandoram pour ñu daal di retirer li nga xamante ne moom moo di seen carte électeur yi nee na li ñu mel carte moom mun a tax ba ñu eggee le 25 février ñu daal di mën a gagné li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle yi ci premier tour nañ leen toppal mbir mi lépp li nga xamante ne jëlee nañ ko ci xibaar mu doon xibaar yu bees nañ del soit fii nii yekkee leen ko inshallah ma leen daal bu leen daal fàtte abonné ngir gunge bu baax ba ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ leen defal ma leen jox dig daje ci yeneen jotaay xibaar ci Laye Roby International